ci wolof bi nga tënkal ñu ko tey yaa ngi fekk sëñ Modou Kara Mbacké est-ce que mën nañ ko jàppee ni comme alliance yi nga defoon ak sëñ Mamoune Niass ci boobu dynamique rek la. waaw dynamique gu tey bi moom romb na boobu romb na alliance su jamono rek dafay dimension boo xam ni day dundal lu fi yàgg loo xam ni yàlla dogal na ko ci sama diggante ak sëriñ Modou Kara mu toll woon jamono mu lëndëm lool mu joxoñ ma loo xam ni ca biir lëndëm ga bëtu kese mënu koo séen yàlla di muri mbalaan yi di muri mbalaan yi ba bët tege ca loxo daj ko te ba mu koy junju mu nekkoon jamono bu lëndëm këruus ñu tollooti jamono mu joxoñati mënuma lu dul waaxu jëm ca jërëjëf laaj bu mujj bi ngeen jéggal ma sëñ bi mi ngi doon wax ni yéen moo doon rek pour ñi nga xamante ni mooy candidat yi nekkee diwaanu Thiès yëpp ngeen lëkkaloo seen doole pour nekk présidentielle yi lan nga xalaat ci waaw li ma ci xalaat mooy damay fekk ci sëriñ bi ci xalaat boobu ndax li mu wax léegi rek dafa jot sëkk fii Sénégal tollu ñu seet genn buum goo xam ni mooy buumuk dëgg di buumuk faj aaju nit ñi ñépp ngoy ci donte ku ne yaa ngi wëyal sa dëgguk bopp ak sa buumuk bopp nañu wut buum gu rëy gu dëgër goo xam ni du bouger moom te dana du dandu te dana dëppoo ak dëgg dana dëppoo ak soxla nit ñi ñun ñëpp ñu ngoy ci donc moo tax coalition boobu muy woote daje boobu muy woote man dama ko ciy fekk si jërëjëf